بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا ومرجونا في الدنيا والآخرة مولانا شيخ أحمد بامبا خادم رسول الله رضي الله تعالى عنه ونفعنا بركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi gannaaw nuyoo bu sell boobu nga xam ne mooy baatub jàmm ak jàmmoo noo ngi jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala moom mi wax ne na ngeen ma jéggalu ma jéggal leen na ngeen ma jéggalu te tuub jëmale ci man ma jéggal leen nangu leen seenu tuub kon noo ngi ko balu ñëpp àq di bal ñëpp àq di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu war a jéggal di ziar sunu sëriñ sunu kilifa sunu njiit cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir ibnu cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu alxalifatul am li tariqatil muridiya di ko ziar tey ziara mbooleem kilifa diine yëpp ci penc yëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu ñëpp te di leen ndokkeel ci bésu ajuma ju sell ji nga xam ne ci lañ nekk. di ñaanal yàlla sunu way dawlu yi yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen te teeru leen ci àjjana yi gën a kawe muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñépp fu ñu mën a nekk rek noo ngi leen di ñaanal yàlla na ñaan gi àgg seen kaw di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu tamit sunu borom jéggal leen waaye ñi nga xam ne ñooy soog a àgg it yàlla teeru leen ci àjjana yi gën a kawe ci yërmandeem ju tedd ja ak ju màgg ja di ñaanal wayu tawat yi ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci seen i biir kër wala ci hôpital yi wala ñi nga xam ne sax amuñu lañ mën a demee hôpital tëdd seen i biir kër ndax wéradi wala ay tawat yàlla na ko yàlla saafara waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay xat-xat tamit ñooñu it ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla génne ci xat-xat ya ndax am na ñoo xam ne ña nga ca prison ya waaye am na ñoo xam ne nekkuñ ci prison ya waaye fa ñu nekk daanaka rek prison sax ko tane ndax jafe-jafe yañ fa nekk yàlla leen yàlla saafaral te faja leen yitte yooyu yëpp di nuyu tamit imaam yi nga xam ne ñooy joxe julli yëpp ci jàkk yëpp ak ci jumaa yëpp waaye ak mbooleen ñi leen di jàppale ci xeet yooyu yëpp ba ci noddukat yi ak ñay baleek ñay toppatoo yëpp na ngi leen di nuyu te di leen ñaanal di ñaan yàlla mu nangul leen seen jëf ñoom ñëpp di ñaanal yàlla borom alal yi nga xam ne seenu alal ñu ngi koy jël di ko jëmale ci yoonu yàlla ak fu ñu mën a ne yàlla na yàlla ful seen alal jooja te dolli leen te gën koo yaatal gën a yokk seen i xéwal ak seen i wërsëg ba jox leen loo xam ne xëy na lu dul jeex amut waaye yàlla jox leen loo xam ne lu fa jóge rek am leneen lu ko remplacer weccaxndi ko loola ba duñ yëg seen ñàkk seen joxe googu du am bën yàlla mën na ko te lu yomb yàlla na ko yàlla defal. di ñëwaat tey rek ci tomb yi nga xam ne moom lañ daan amal fii ci béréb yu sell yi nga xam ne néegu yàlla la bu waxtu ajjuma jotee muy benn waxtu laata imaam bi di agsi ñu fàttalikonte rek lenn ci sunuy nafar yi nga xam ne yàlla moo ñu waxoon ci téere ba wa zakir in nafaati zikra sa yazakkaru man yaxsha wa ma yatazakkar illa ulul albaab yàlla na yàlla defal tawfiq ñu bokk ci ulul albaab yooyu ba lépp loo xam ne li ñu fi wax rek ñu mën koo dégg. tey nag sunu tomb tey dana bokk ci li ñu doon wax rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla nee na sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu kon jaamu yàlla moo ñu fi dajale googu mu ñu fi dajale nag ñu war a tënku ñun ñëpp ci ak jaamu yàlla
moo waral jaamu yàlla gi ñu tuddee ak julli danañ ci andi ay waxtaan yoo xam ne danañ ko gën a yaatal mu mel ni nag yàlla dafa waxoon ci téere ba inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan mu waxaat ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar teg ci ne wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun mu mel ni loolu lépp day wane ne julli jaamu yàlla googu ñu tuddee julli dafa kawe lool màgg lool ba tax na li ci gën a siiw rek mooy julli juróomi waxtu yi nga xam ne moom lañ xam muy jullik suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee moo ci gën a siiw ci asalawaatul xams waaye gannaaw yooyu it am na yeneen julli yoo xam ne sunna andi na ko mag ñi bàyyee nañ ko fi te loolee it lu mat a bàyyi xel la te mat a jëfandikoo ndax kat kenn ku ne xam na ne julli baax na lool koor baax na lool joxe asaka baax na lool aj màkka baax na lool shahadataani baax na waaye yooya am na yeneen yi nga xam ne war a ne ko cee toftale ndax jaamu yàlla kat yëmut ci loola rek jaamu yàlla yëmut ci loola rek kon ba tax na yeneen jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koy def te muy amal njariñ te yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam jógoon di ñu ci baaxee andi ci ay waxtaan yu bëree bëri ñu tuddee ko al ahadisu nabawiya di wax ci wàllu julli yooye lañ bëgg a tënk tey andi ko fii insha allahu faram fàcce ko ngir ñëpp mën cee jariñu ba man mii di wax sax ma mën cee jariñu comme ni ngeen koy jariñoo loola nag ñu ñëw ci di wax njariñal julli moo taxoon ñu tàmbalee ci rek ci ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar maanaam julli day tax nit ki bàyyi mboolem xeeti mbon yi ak ñaawteef yi julli maanaam saafara la soo xamante ne bi ne su julli gu yor mbokk yi julli la goo xam ne julli gu am solo la joo xam ne bu nit ñi xamoon njariñ la ca nekk danañ góorgóorlu ci di ko def te di ko saxal moo tax jële nañ ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabaam bu ñuy wax abi zarrin radiyallahu anhu mu ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yusbihu ala kullin sulama min ahadikum sadaqa fa kullu tasbihatin sadaqatun wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'ruf sadaqatun wa nahyun anil munkari sadaqatun mu ne waaye wa yajzi'u min zalika rak'ataani yarka'uhuma min ad-duha loolu nag rawaahu ahmad wa muslim wa abu daawud mu mel ni xadis boobu buñ ci yemale woon suñu waxtaan bi rek tey mën sa cee wax lu bare bari suñ kemtalaayel xel ak xam-xam waaye ñeneen it mën cee gën a yaatal moo tax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki dana xëy maanaam nekk ci ni nga xamante ne bi ne plein forme maanaam nekk ci forme bu baax a baax maanaam nga xamante ne bi ne yaramam du ci yëg lenn lu métti cëram yëpp tàlli ni nga xamante ne bii ne mu nekk ci jàmm ak salaamam waaye noonu bu boobaa dana nekk ci moom loolu mooy loolu mu yow sarax lay doon ci moom waaye bu boobaa tamit sabbal gum sabbal yàlla gu ne dana nekk ab sarax ci moom waaye sant gum sant yàlla gu ne dana nekk ab sarax ci moom waaye taxliil muy laa ilaha illallah jum yëkkati yu ne dana nekk sarax ci moom waaye kabbar gum def gu ne dana nekk sarax ci moom digle lu baax dana nekk sarax ci moom waaye aaye tamit lu bon dana nekk sarax ci moom waaye yooyu yëpp nag ab lim la waaye weccax ni ku ne leen lan mooy ñaari rakkay fajar nee na ñaari rakkay fajar loolu lépp ndaxañ nañ ko ci biir maanaam ngoon ndekete gis nga digle maanaam di sabbal yàlla subhanallah ni mu doonee sarax ci nit allahu tahmid di def alhamdulilah sarax la waaye laa ilaha illallah sarax la gu yàlla di nangul allahu akbar sarax la di digle lu baax it sarax la te aaye lu bon sarax la waaye nee na yooyu yëpp nag sunu borom ndaxañ na ko ci julli ñaari rakkay fajar kon loolu day wane ne ndekete ñaari rakkay fajar du ñaari rakkay fajar rek waaye la ca nekk ci ay njariñ du ñaari sëgg yeeg sigg yi la muy gàtt lu tax mag ñi di ci soññe muy ñaari rakkay yor bokk ñaari rakkay yor afon ñaari rakkay yor yooyu nga xam ne nit kaa ngi koy jël muy rak'ataani duha ñaari rakkay yor bokkut ak ñaari rakkay fajar kon nga gis ne ñaari rakka yi nit ki di julli ci yoor muy à partir de 9h jàpp 11h30 loola nga xamante ne bi ne moo yoor ba ca niñ ko xamee loola ñaari rakka yooyu nga xam ne nit ki da koy julli maanaam wecceex ndiku na loolu lépp ma la doon wax ci njëlbeen bi loolu lay wane ne julli ci boppam moo am solo ndegam naafila rek moo mën a jariñ nit ki noonu waxuma la nag julli juróom yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koo santaane
kon da nga fay déggee ne li yàlla waxoon ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar loola kon dëgg gu wér kéng la hadis bii da koy daal di firi kon mbokk yi jullee ngi nii goo xam ne gu mat a fonk la waaye gu mat a bàyyi xel la waaye gu mat a sax la muy ñaari rakkay yor-yor bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan di Serigne Touba def da nga gis Serigne Touba di ko fa digle di fa insister it bu baax a baax a baax pour nit ñi di ko fa def ba mu mel ne loo xam ne dañ koy santaane muy farata te sunnal rek la. mu bokk ci tamit ne loolu moom kenn ku nekk war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax moo tax mu jëlewaat ci beneen saxaaba bu ñuy wax Ahmad ak Abu Daawud an Buraydatin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nee na fil insaani sittuuna wa thalaathu mi'atin mufassal alayhi an yatasaddaqa an kulli mufassalin minha sadaqa qaalu fa man alladi yatiqu zalika ya rasulallah qaala an naxaamatu fi lmasjidi yadfanuha aw shay yunhihi ani tariq fa in lam yaqdir fa rakaata adduha tajzi'u anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ku ci nekk yàlla defal na ko maanaam mu am juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukki cër yoo xamante ne bi ne sidit yoo xam ne nekk na ci moom yoo xamante ne bi ne ay cër yu nekk ci moom yoo xam ne bu ci nekk daf ko war a génneel ab sarax mu war koo saraxe ci lu mel noonu maanaam yoo xam ne ci nattu sarax la ko war a def wala mu war koo defal ay sarax ñu ne kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga ko waxee ñu ne kan bët bu set kan moo mën lu toll noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne leen maanaam xaxtandiku bi nga xam ne nit ki ci biir jàkk nit ki def na ko mu jël ko suul ko mbaa mu denc ko mbaa mu nëbb ko wala loo xamante ne bi ne mën naa lor nit ki ci yoon lu koy mën a gaañ mu randal ko nee na loolu lépp da mën na koo def waaye nee na su ko mënut na julli ñaari rakkay yor-yor loola dana remplacer loola. kon loolu it di wane ne rek ñaari rakkay yor-yor lu am solo la loo xamante ne bi ne nit ki war na cay farlu bu baax a baax a baax te bañ koo sàggane. moo tax mu ne ñaari hadis yi nag Shawkaani moo wax mu ne ñaari hadis yi dañuy tettale ne maanaam day tettale ne màggu julli ngëneel gi nga xam ne nekk na ci julli yor-yor ak place bu kawe bi nga xamante ne bi ne bu rëy bi nga xam ne amee na ko ci lislaam ak it ni nga xam ne feddali nañ maanaam nekk ak gi nga xam ne yoonal nañ ko ci. moo tax ñaari rakka yooyu ñu ne dana tolloog ñetti téeméer ak juróom-benn fukki sarax maanaam lamiti seeni tiyaaba ñaari rakka yor-yor mën naa tolloog loola wala mu remplacer ko kon ku mënta génn ñetti téeméeri sarax ak juróom-benn fukki ci bët bu set soo ko mënul soo jullee ñaari rakkay yor-yor tiyaaba ja nga doon am ci génne ñetti téeméer ak juróom-benn fukki sarax yoo xam ne benn bokku ci ak morom ma nga jox ko ay nit yu wuute tiyaaba jooja la ci yàlla di defal ci sarax su ne te Sëriñ Tuubaa ne waxoon ne wa sadaqatun waahidatun tutfi Sëriñ Tuubaa waxoon na ne benn sarax rek mën naa fegal nit ki juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw juróom-ñaar fukki dee yi yoo xamante ne bi ne dee yu ñaaw la waaye nga gis ne kon mu ne juróom-benn téeméeri sarax ak ñetti téeméeri sarax ak juróom-benn fukk yoo xam ne nit ki war na koo génne bët bu set su ko amul tiyaaba ja nga xam ne moom la ko waroon a am su ko defee suñu borom defal ko ca tiyaaba jooja suñu borom ndaxañal na ko ca ci julli ñaari rakkay yor-yor kon mbokk yi julli de lu baax la waaye julli ñaari rakka yor-yor dara gënu ko ci nit ki kon bul nit ki tayal kon soo jullee suba ba nopp fajar nga dallu tuuti daal di ndekki na nga toogaat bu yor-yor jotee nga jàpp comme ni ko mag ñi doon defee bala ngaa def say yitte def say lawraat ba mu àgg nga daal di julli sa ñaari rakka yor-yor soog a dellu ci jaba dem ca lay sa liggéey loola mag ñi daan nañ ko faral di ko jëfandikoo te ngëneel la ca nekk it ngëneel la loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu yem ku dul suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom lañ koy defal moom la ñuy jaamoo. moo tax mu ne yell na trop ci ñu sax ci maanaam sax ci ak di fexe ba di ko sax maanaam dëkkal ko nit ki sax ci ba faw maanaam ak it loo xam ne tamit da koy dëkkoo ci loolu tamit day tettale ne di ko bëril ay tasbiix ak tahmid ak tahlil ak di tere ak di digle lu baax ak di aaye lu bon ak fexe ba xaaxtandiku boo xam ne ni wala tufli bu nit ki def nga di ko suul ndax nit ki bañ cee jog gi wala ngay randal am loo xam ne mën naa lor ay nit ci yoon wa ba du leen gaañ yooyu yëpp lu baax la waaye loola kat mën na koo remplacer
mooy ñaari rakkay yor-yor. kon ki nga xam ne loolu la jëloon métier di ko def ngir di sàkkub tiyaaba bu ko mënul bu jullee ñaari rakkay yor-yor loola remplacé na ko. kon tiyaaba ju toll na jooja mu doon am ci loola la ko suñu borom defal ci julli ñaari rakkay yor-yor. loolu nag mbokk yi liñ ci jublu rek mooy feddali nit ñi bu baax pour ñu xam bañ a sàggan bañ a tayal ci jaamu yàlla rawatina julli yor-yor. julli yor-yor mbokk yi lu am solo la boo xamante ne bi ne nit war na ci bàyyi xelam bu baax a baax te di ko saxoo ci kemtalaay kattanam. loolu hadis yi ñu andi day wane ne loolu lu nit war a def la. julli yor-yor nag am na ñu koy def par ñaari rakka, am na ñoo xam ne dañu ko def par ñeenti rakka, waaye nit ba ci juróom-ñetti rakka sax am na ñu ko ciy def. waaye lu wérti wér si kemtalaay kattan loo ci mën ñaari rakka yooyu moo ci gën a siiw soo ko mënee nga di ko saxal ba tey baax na. kon nag yow jaam bi nga xam ne yaa ngi dégloo bokk na ci sa téere bi nga xam ne da nga ci yokk say tiyaaba julli yor-yor. kon fexeel ba bul tayal rek yemale sag jaamu yàlla ci julli fajar wala julli tisbaar wala julli takkusaan wala julli timis wala julli gee, waaye fexeel ba xeeti julli yooyu muy ñaari rakkay timis ak rakkay yi nga xam ne dana jiitu tisbaar ak yi koy mujj, waaye ñeenti rakk yi nga xam ne dana jiitu takkusaan yooyu yëpp ak julli yi nga xam ne boo duggee ci biir jumaa da nga ko def muy tahiyatul masjid. yooyu yëpp mbokk yi bu ci nit ki tayal na koy def, ndax kat suñu borom subhaanahu wa taala maanaam buñ ko doon misaal rek ci misaal dafa rattax bandang, dafa mel ne garab buñ taxawal mu jub kocc dara dëngu ca, waaye ñu fexe ba jël laalay mbépp boo xamante ne bi ne dañ koo defar ba mu jekk rattaxal ko lool sotti ko ca, soo yéegee ba ci kaw a kaw a kaw di bàyyeeku amul benn banqaas boo mën a jàpp. loola nag la fay mën a téye mooy sa jëf ju baax. jëf jooju nag bokk na ci yey lay mën a dimbale ba loola mën a am mooy xeet yi ñuy def. mooy nit ki yàlla sant na ko ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. loolu la yàlla wax, sàkkuma nit ak jinne dara doyuma leen ko, doyuma leen dara, doyuma leen ñu may utal xaalis wala ñu may yelwaanal wala ñu may tontinal wala ñu may laajal ay adiya wala ñu may tabaxal. loolu man yàlla soxlawuma ko, waaye la tax ma sàkk jinne ak nit doonu lenn lu dul ñi di ma jaamu. jaamu yàlla nag bi ci gën a siiw ñu xam ko mooy julli gii nga xam ne moom la ñu wax ba'da shahaadataani, gannaaw ñaari seede yi, mooy nangu ne amul benn buur bu dul yàlla moom képp la te amul bokkaale, waaye nangu ne mbindeefu yàlla boobu di jaamu yàlla ñu koy wax sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamam la te moom moo ko yónni, ab ndawam la. nga gëm ne alquran dëgg la, wax yàlla la, allaaxira luy am la, safara dëgg la, ajana dëgg la, dund ak dee it dëgg la. gannaaw bi nga nangoo yooyu yëpp te xam ne dogal bi ci loxol yàlla la nekk, waaye nga gëm ne tamit juróomi ponk lislaam yii lislaam santaane woon, muy gannaaw ñaari seede yi, muy julli, woor weeru koor, joxe asaka, dem màkka ca koo xamante ne bi ne jàppandal na ci moom. kon yooyu yëpp bi mu amee ba noppi nag dafa am yeneen yu koy gunge yoo xam ne mooy rassuré wu doomu aadama ji, donte ndax yàlla sax lu rassuré wu amut ca yàlla, ndax illaa man rahimallahu rek moo fa am, ku dul ko yàlla yërëm. ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sunu sëriñ bu baax ba yàlla na ko yàlla dolli leer te yërëm ko te taas ñu ci barkeem daana wax naan yàlla nañu yàlla atte ci yërmandeem te bañ ñoo atte ci maandoom. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam. alhamdulillahi almun'im almunfarid bil ijad almumiddi li ahli al-imani bi imanihim ayya imdad wa farra'a minhu ni'aman la tanhasir wa la tadkhulu tahta a'dad ghayatu mahsulatiha al-fawz bil khulud fil jinan wan nazari ila wajhi ma'budil ibad wa salla wa sallama ala khayri munadin li hadhihi as-sa'adati nada sayyidina muhammadin alladhi yas'adu man labba da'watahu wa yaburu man khalafahu 'inada wa ala alihi wa sahbihi almuwaddihina lit-tariq liman jaa ba'dahum min ahli at-tawfiq amma ba'd
فيا عباد الله أجيبوا داعي الله النصيحا بالتوبة إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم واحذروا من تضييعها فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاره الله من عذاب نار الجحيم وأحل له رضوانه في جنة النعيم ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعداء الذات ففرقوا لها القلوب محل نظر الرب وطهروا لها الثياب والأجساد تفوزوا بالقبول والقرب إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر وفي الحديث بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته وسلم الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه المشكور فيهما بالجم من نعمائه وصلى وسلم على خير مبعوث لنشر الحق وطي الباطل سيدنا محمد وابل الخير الهاطل وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك شر عاطل الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة الشرائع في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المهودات على وفق سنة الشارع المرضية في كل بكرة وكل عشية واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهي أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه آمين يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين